internet yi setan seen site seen vidéo ñu ngi leen di nuyu tey nak bo gisee rek ni ma solo manam def tenda tengado ngeen wara xamne tey ñi ngi ci gox goxat yi ñi ngi ci village bi nga xamantene modi lat mengé don communauté rural waye nek timit à 22 km de Kaolack tey nak suñu gan dañ ko sét ci fi mu dëkk ñew xol mom lan ci lan lay yëngu waye timit lan lay def koku nak modi honorable député de El Hadj Malick Gueye waye timit mu bokku ci comité directeur bu PDS député ñi ngi lay nuyu ñi ngi lay fay madame waaw tey nak di nga ñëwoon fii seet si la di xool gis nañ ne fi mu nekk daanaka nekk to député waaye naka la sa vie demee fii ci Latmengue. Merci ñu ngi am mbégte lu rëy ci jéego yi ngeen dox ba ñëw fekk suñu fii ci diggaal bi muy mbégte loo xam ne ci dëgg dëgg yàlla moom kontaan nañ ci bu baax di remercier encore seen site bi ndax site la boo xam ne mu ngi dox problème. Parce que walu information da nga war a dem ci sur top source information ba yegg ci yax bi ba ni ngeen ko defee nii lu am solo la di wax ne député bi ñu ko waxee mooy ku nekkal askan bi ñun am naa yaakaar ne député lañ woon waaye jusqu'à tey daf maa ngi yaakaar ne ba tey sa man ba léegi député la. Député mooy ko sa askan déglu ci par wa soo gisee suma diggante suma waa parti ñu amoon problème ci élection yi passé dama leen wax ne leen ki nga xam ne dafa mën a gagné baasam kooku moo war a nekk député ki nga xam ne wartu gagné baasam mantu gagné baasam kooku war a nekk député. D' accord mais ba tax na député bi nga xam ne moom nga wax dafa intéressant lool pour ñu def ci débat waxtaan ci parce que dafa bëri ñoo xam ne dañu tuddee député tuddu député. Député mooy kii dëkkam déglu mooy kii këram déglu mooy ki ay bokkam àndal mooy ki nga xam ne mu ngi maanaam kaddu askan bi jox nañ ko tey ñi nga xam ne ñoo nekk député ci région bi ci région de Kaolack ñoom ñi nekk député amul ci benn député boo xam ne actuel gagné nga fa nga dëkk ñun ñi nga xam ne ñoo nekk député sortant tey ñoo gagné fi ñu dëkk xam nga loolu dafay situation bu doy waar la moo tax loolu war nañu def ci tuuti jàngat. Député maanaam basu député ak député bi fan la mun a déparé pour nekk député parce que parti dafa am arraché. Est ce que du looloo waral nit ñi di gaawtu di dem ci liste nationale ok exact exact waaye nag li débat la boo xam ne dafa war a ubbeeku pour ba état jot ci ay loi jot ci ak droit jot ci war ko boole ëllëg ci procès de loi yoo xam ne dañu war di supprimer député bi nga xam ne dafa falu ci indirect ak député bi nga xam ne moo war a falu nekk député. Lu tax seen i temps jéemoo leen def yooyu. Ok léegi man mos naa proposé benn procès de loi jàllul nag waaye mos naa ko wax Momadou Seck ne ko dama bëggoon député bi ñu jaarale ko coono député comme parti bi ni muy copté nit ba mu nekk responsable noonu député bi war a jaar ba nekk député maanaam parti dafa lay nga am comité am da nga am comité am sous-section am section am fédération de comme directeur. Noonu la député arraché boobu la di nit war a jaar pour nekk député maanaam sa gox dina war a fal sa dëkk dina war a fal sa urne bi nga wootee dina war a fal waaye ki nga xam ne gagné sa urne bi nga wootee gagné sa commune rural gagné sa arrondissement gagné sa gox maanaam copté par wa yoo xam ne xamoo fu ñu nekk ngay dox ci kaddu askan bi ça c' est grave. Am bref loolu dañ ci doon jaar rek pour ñu xam ne maanaam député lu ñu war a seggaat la lu ñu war a seet la ci parwa li nga xam ne moom lañ koy doone. Bi ñu nekkee député Latmengue moo jëloon première ci Sénégal Latmengue rek moo ci moo amoon commune rurale boo xam ne génnee nga 3881 wa man zël maa ko amoon tous les communes rurales yi ci Sénégal koo xam ne wootal nañ ma nekk député. Dégg nga dégg ci loolu tax na maa ngi am mbégte lu rëy di leen rendre hommage gannaaw boo xamee ne joxoon nañ ma seen kaddu tey encore ñu ñëwaat donc sa jàlluma ci liste bi waaye région de Kaolack yëpp Sine Saloum yëpp Latmengue rek encore ñoom itam ñoo gagnéwaat nekkaat encore toujours seen derrière député sortant loolu félicitation bu rëy la. Ni may dundee nag tey comme aada bi ma leen dundee rek man dama jàpp ne olof bi dafa wax ne sa mbokk mi du sa mbokk sa bopp la olof dafa wax ne sa doom ji du sa doom ndax du moom la tudd ba ñu ngi dund ak suñuy bokk comme niñ ko daan defee démb ak barki démb tey dañu gannaaw boo xamee ne am nañ temps tuuti
ci walu politique bi manam yalla def na suñu parti dem nañ élection ki ma andal mi suma secrétaire général di suma président danuna maître Ablaye Wade ñu sant ko gërem ko am victoire bu reuy ci danu bi ak démocratie fuñ ko indi ba nga xamné tay monde entier ñu ngi ko fétal mais danu bobu dafa mel dafa am lu mu def ci yeen parce que ku melni yow dañ la gissatul fenn gissatuñ la gaay sax ñi ngi lam lamé ndax yaangi politique ok xam nga liko waral xam nga wax dafa joy ñu ne ko loy joy mën dañ ma wax lo ta wax jottagul hein nopi joy ñu ne ko loy joy mën dañ ma nopi lo ci place waxu gaay xam nga dafa am yu doon telli telli di feur feuri bañ jigeeti rew mi jox len ko muy le régime actuel légui nak bu nekké né defo ni ñu né yakal ko mako taxajew so nopiul ñu yakko mako taxajew so len wëccé la biñu kënd ngi ci mbéd mi comme niñ koy défé légui nga xamné dafa mini walaw alam ki xam fuñu jëm so len bayé nak ba nga xamné légui ah dem né ba nak ñu ngi bëgg dugg ci lu gëna metti lo xamné mëna duggal Sénégal ci guta su ba nga mëna taxaw wax waye en tout cas dafa waron dal liñu ko Ablaye Wade santé won bayi len ko bu len ko xex est ce que da ngeen amul ay argument parce que yeen timit ni ngi nonu sen bilan da len di top ba tay non ñun di ñokki lolo tax tay ngeen non ñun di ñokki argument parce que bina bu Macky Sall mako jité bina bu ñu mëna laaj rek mom ma le président mako jité Macky Sall parce que 8 ans 12 ans yi nguur Ablaye Wade 9 ans yi Macky Sall mako jité mom responsable de toutes les conséquences yo xamna am ni 9 ans yoy waye nak téréwul ba tayit bim ko gagné man dama ko rafetlu encore une fois xam nga tax ma rafetlu ko suñu biir lañu ñu neen hein PDS la comme man ñu sama xarit han Macky sama xarit lool mak mom xarit doy war li xamna ne suma ko émission bi mayon ni kon ma wan la ay tektal yi wone sama xarit la way ma da nga bëgg dem yow tu man nekuma kuy dem ne xamul tax nekuma kuy dem man dañ may jël ci buñ la jël ci sax nga dem suñ ma jël ci malgré suñ ko jël ci tay tu yobbu ko kërëm ma dugg suma kër pourquoi formu suma kër yobbu la apé nga dem non man apé taxuma jox man Sénégal moma taxaj jox moy suma kër mom lay xaar suma gis ne fi Sénégal fa nek rek ma dugg fa way apé mom taxuma jox dédé apé taxuma jox apé suma ko bëggon dugg tay légui la fay dugg suma jël suma ko téléphone bi légui 90% ci réseau apé rew suma xarit lay mais néna ñom duñ nangu transhumance parce que ñom ñoo ñëk nek transhumance ñom ñom dañu amugul parti bay xaar transhumance dañu ñu war xaar ba am parti ñom amuguñu parti ñom bu bom béfa lañu yor ku ne def ci am morceau ñu xaar ba seen couleur clair ci bëm bu muñ sol ñom bu muñ sol momuguñ ko li dafa wert li bu lo li ñuul li la walam dafa jaxaso da dafa jaxaso exact nañ xaar ba am bu mo xamne ben qualité la souvent ñu bor doora bañ benen qualité bu ñew ci seen bubu way ñam ko nga mbami yoon mbom bay faal tuddu mbom bay faal nak mom xam nga mbom bay faal mo dafa bari morceau dal en tout cas limay wax dal moy nañ leen bayyi tuti man dal actuellement euro ligay jonne wacc na sama base wacc na sama gox ma ngi ligay dem na ci li nga xamne moy sama ciosanu demb moy ci la nekkon sa ndax avant Ablaye Wade di danu la commencé tol bi d'accord la commencé tol bi ma nek tay di ci ligay ama ñak pouvoir donc légui dal da nga del carrément baykat dal non man ci la nekkon man fofu la nekkon delu mo fa dama fa bok ci la nek ci lolu la nek man ña fay delu mo ñi nga xamne dañ fi nek ton man fi ma suma ci san lat megi suma baye fi la judo man fi la judo sama dom yi ma am yeb fi liñ judo hein de nga de xol suma jabar mu ngi fi ci lat megi sama dom ñu ngi fi ci lat megi hein de nga de lat megi moy dekk bi nga xamne suma fi duggé damay contane damay big même suma duggé ci all bi sax dund bi may am duma ko mëna am fenn d'accord légui nga dama fekk ci dal sama bok est-ce que jot nga def ay réalisation yo xamanteni population yi nek lat mengé yek nañ ko parce que ku né Elage Malick Guèye rek né lat mengé bal man may sante bi lat mengé man may sante bi yalla mo def lolu bo génné né Malick Guèye ñu bu lat mengé bon lat mengé ñu and Malick Guèye lolu yalla moko def yalla nak dañu investir lu réré ci dëkk bi ci waxuma dekk bi lat mengé niveau régional lay wax parce que ben raison bo ci amé lu djégué presque 2 ans et quelques tourne d'or amna yakar ñu tok ni xamné du ma ci tok bu so ba jëndi so du ma fi recevoir sama ñetti tourne d'or sama ñetti tourne d'or fi ci ron garab bi ni kar xam nga ko am comme tuddé OK way na tourne d'or duñ ko tuddé lu dul ngeurmalé ñun salum ci dafa am li ñu tax ñu diko def dañ koy défé ngir gëremé ko nit santé ko nit way bu lolé passé man dama def politique 1997 dama ñeu fekk lat mengé nek dëkk bo xamné dëkk bo dëkk bu
dëkk bu laxu nek dëkk bo xamné dafa manam presque dañ ko dëncion wala dëkk bo xamné presque raron na wala bon fi ñu autour bu mako indi dal autour la bo xamné autour bu kowé la waye dama ko indi ci tous les qualités ci tous les côtés manam bo démé ladmé nga rek ci commune rurale ci Sénégal gëpp bo xamné nekko ci grande route ladmé nga rek moy commune rurale bo xamné isolé na tali bé ko ci grande route bi ñëw ci commune rurale bobu ladmé nga rek la am té yéna ko fi def exact tali bi ñu takay suñu digg Macky Sall mo bi non letter bi moko signé won Macky Sall nek premier ministre président tay mom rewaron Macky ko défar ci birom bobu ngi nek ministère hydraulique ngayen xana ay tali rek ngayen OK wa xam nga tali doom adama limu ñëk bëgg gëna do adama xam li ñëk nek sutram moy mbum mu sol d'abord li nga lek li nga nane soko waxul di ng ko xam doom adama dëkk mënu ko dundul mukk sans tali mëntu nek parce que man ñi tok ñi wër nañ ne lima yaxul ci lan mégué Kaolack Dakar lan mégué Kaolack lér na mëna ëpp na ñaar fukki auto amo may am tali yo xam ñu yoonu bon moko yax ëpp na ñaar fukki so demone yeneen secteur yi lan ngeen ci def concrètement parce que yeneen secteur yi yeneen territoire yi nga xamantene ño nek fenen ci yeneen secteur yi yeneen secteur yi bari na parce que bo xolé tay bari na ay jafé jafé yo xamné mu ngi am fu né ci ndox ci réew mi yépp forage nga nalé mu ngi li sa gëna bo gesso bu dimbi ci parce nga xol ko tout lool ay réalisation la yo xam ñok fi def ya dafa pan actuellement wa amul dul pan ko bulu dund da nga dé xam ko luy dund da nga dé bonne panne mom du mbettel lolou du information kay moy li du yakku mais xana teureugue dara ba dotul panne nak dotul panne dem rotati ah kudul kep kudul de dal man nga defal lo xam du panne waye kuy de ku nek mom lepp lay defal dina panne d'accord legui ki nga xamantene moy premier ministre Abdou Mbaye def na rek récemment déclaration politique générale est-ce que lolou yow gis nga ci bop ni ko xamne duma nek ni ko soxor man d'accorduma ñi ngagn Macky Sall ak diko dal man dama and ak suma président te dama gëm suma secrétaire général mais dara lay wat mais taw daf ñu ne bu ken attaquer Macky bu ko ken critiquer nañ ko associer nañ ko dimbalé nañ ko jappalé parce que Macky suñu doom la en plus natango andu ci lool parce que ñing ko don sanni wa suma natango xam nga dafa am ño xam dañuy politique ngir seen bop dafa am ñuy politique ngir intérêt dafa am ñuy politique ngir réew mi xam nga ñun wa Sinzaloum dafa am lo xam dañ ko yoral Macky Sall mi côté mbokk ndax liñ am ba Sénégal sobu légui ñu ñoko mësa am moy première dame du Sénégal dëkk Sine Saloum président de la République dëkk Sine Saloum lolu tranga bu reele bu ñu yala défal donc bu nekké né sa dafa télé ni ko associé jappalé ko taxul ñu and ak mom jappalé ko moy su amé échec Saloum mom échec Sine Saloum mom échec bu ma lima gis ci côté Macky Sall ci déclaration premier ministre bi refelu na lepp limu koy wax rek moy diko ñaax moy dang koy jajji dafa am ben xalé bu ben way dox fekk ben xalé bu lap ci geej mu diko yedd ben wi ko arab moko wax ben lebu arab la way ji ne ko papa balang may yedd kay dang may xettali bu ma nek ci tefes gi nga dor may yedd way ku lap ci geej nga nan ko bog yena bon ak yena sangam yena demba way bu de nak yedd gogu fu ndax dina jeriñiti bu nang kay defor nga soy nit koku bam nek ci tefes gi ling koy wax nga dor koy wax gene ko ci geej bu dafa war legi ñun ñu associé Macky Sall parce que associé ko moy associé Sénégal associé ko moy associé PDS parce que Macky Sall moy produit PDS pire bu raxul dara ñi mu andal ñi ñep xam nga rek ñing koy tuddé parce que sen adversaire politique lañ ñom xam nga adversaire politique bokay def da waro len taxaw di veiller xam nga opposant bi ci gën nga opposé bu jaar ci yoon opposé bu rafet da do opposant bo xamné ay sosoki ay yokoki ay xasté ki yoruko Sénégalais sen compétence ak sen expérience politique dépassé na ngeen di théorie ci ay nax ngeen di théorie ci ay wax yo xamné taxawul ngeen bëgg solal mbum mo xamné amul bop amul gën Sénégal dépassé nañ lolu niki da ngay nangul li bax ci mom han li nga xamné mom la ñëpp am xamné ku nekk am nga ko moy leneen li han suba da nga légui nga waxtaan ci mom sans autant nga japp ko diko ngagne diko def yeen attaque yi lolu bokku dak politique da d'accord donc dañu rafetlu wo kérok daga santé bako amone rafetlu wu mako ñeen ku melni ay Souleymane Déné ñay wa sen wa parti dal ñu fa nekkon dal xulo rek lañ do def wa xam nga man dama nek nit ko xamne Souleymane Déné Ndiaye bi mi nek premier ministre tay duma ko wax dara parce que donc nekatul au pouvoir mën na wax ne c'est pas la peine hein Souleymane dal du débat ci sama côté ñi wax nga ba son na démissionné ay lan nga gisson ci mom ñi ñep tok dañ ko xam fi lañ ko sosé fi Souleymane réalité fi lañ ko falé fi
bu nekkon émission bi da doon gudd ma indi la Souleymane Delli Ndiaye exact man la maître Abdoulaye Wade Rossoir man birom ne ma ndax content nga man ko contentuma mun mu tax content man ko nomé wo Souleymane Delli nomé wo Farbassé auto ñu sumay xarit mun ma so génné waxal Souleymane Delli ko dina ko def na ko jox fonction publique na jox Farbassé ngor solidarité lolu alarba la alkhamis aljuma alkhamis président nomé ko aljuma samedi mu ñew la ngi gi and ak Farbassé ngor kër la farba xoti observateur bo mu xoti won la ngi sour kër la bu ñi ki lu sour la ci mom ta 1987 la nek ak Souleymane Delli mu sama xarit da nga de muy nek di ko xamni yag nak mom lol sama way la nak lay ñawlu ci mom barke dem rek jokkale téléphone ay 2 heures de temps waye dafa am lo xamni dama ko gissul mo doon li dama bëgg toon mu mujjé pour suubi mu reer ko bëgguma on lol maître Abdoulaye Wade gaché ngalam pourtant maître Abdoulaye Wade limu am tay mom doon ñaan yalla moy domam doon ko ku nek mom ngay ñaan ci yalla sa kër dom nak ñaar la domi deret ak domi ruha domi Macky Sall mi yoré rew mi domi deretu Abdoulaye Wade la amul leneen té Macky nangunako mom xamna Abdoulaye Wade bayam la Sénégal yi encore war nañ ko xam ama nak non nak mom bo fecc ci bir ndox sa mëna pënd bang may gañ non mom bo fecc ci ndox sa mom am ndox do am pënd waye non da fay gis pënd bon non moy ko xamné mënoko foko téré rek mu jall du ko benen côté li am dal bu am moy Abdoulaye Wade gatché ngalama inna Sénégal yi tegg nako ci ray bo xamné warsak nak moko yobbu parce que Abdoulaye Wade warsagam ma sha Allah da fa yaatu won warsagam way xam nga ko def lu bax moy def lu bon ndax lu bon ci lu bax la gëné lu bax ci lu bon la gëné doom adama xamu ci lim gëné muy nusfatin alaqa ci la gëné hein lo xamné tay kum gëné ci nga sangu gisobe hein bon yakhruju ayy min almaytis mu yakhruju maytis min almayy d'accord bon doom adama exact doom adama ci bopam doom adama ci bopam moy lo xamné kanz la manam ki nga xamné moy def lu bax dal moy def erreur hein ki dundu dal moy dé ki am moy ñak ki man moy télé ki dem moy tok aduna dal moy non d'accord légui lan moy say perspective ci lat ngay ci lat ngay moy jappalé ñi ngi nanguwat ci nga xamantene wa ñun mom xam nga ñun li ñu intéressé ñun xam nga ñun outil président de la république ñun défar suñu gox rek moy ñu ñor Abdoulaye Wade nak mom man Abdoulaye Wade la bu yémi wa Abdoulaye Wade la bo xamné mënum ko tax li mëgay jokkum ay téléphone ak légui ma tagul juroom benn fan sama kharid la suma kharid la suma kharid la suma kharid la lol Macky ñu and suru election de comment dire deuxième tour Kër Ali Bassine 10h ci 10h ci suba la sama téléphone sonné ma xol ko mi Abdoulaye Wade dimanche wara nek non samedi suru election bi ma jot ko mënuma naka fofu mënuko fi baxu ki mu ngi top mënuma abo mënako non baxu tax nga la sentiron ne baxul wa dama ko xam parce que est ce que defo campagne mo tax parce que man xamna ne man damay gagner suma zone way ndax ñepp dañ gagner après premier tour man rek ma gagner fi raison bi yep lan mi rek mo gagner ci premier tour waxna la lolu nal leen election législative yima gene raison bi yep lan mi rek mo gagner local bi bu doon souwe la damay gagner wat lan mi ngi gima gagner fek ma ngi def politique nek ci politique Abdoulaye Wade bu nekkone ñom dañ ma xamone ñom kenn mënuma gagner raison de Kaolack yi politique fi ñepp xamnañ amul foy dem ci raison bi lu dëkk ruq lu dëkk souri so fa tuddé malaga diñ la wax mo fi def li ak lu dëkk souri ci 535 villages de département Kaolack amul manam da ngay concret ñoo yes man lu concret la d'accord lo xamné diñ ko nan suba la gëna suba d'accord tay bo bëggona xam lolu tala sa auto bi rek nga dugg ci all bi dug nga dekk bo dem ba la ñu xam ndaxé Emile Wardine la han dañ nan Malik waaw ñom auto yépp ma lañ ko jox né mako mom OK légui waxal sa dernier mot rek suma dernier mot moy ma ngi gërëm ñi nga xamné mak ñom ñoo bokk nek lat mégué particulièrement suma frère Emile Wardine ak la famille Wardine exact ñu fa mo féliciter len wax na la ko dembu bu ñu toggé boy wax ni dara kanamam taw wax ko gannaawum lool jekul ni ñu bax lañ ñu jëriñ askan wi lañuy jappalé askan bi lañ ni lañu xamné ma sha Allah mu na wax né danaay roy ci ñom lu bari
ndax fatuñu seen ciosan fatuñu seen dem ni ñu am cœur lañ ni ñu am cœur lañ ni ñu am cœur lañ du imi rek famille bi yépp la bima dima nek ak ñom la mingi nek ñu refet la nek ñu mbokk la nek ñu famille la nek ñu bo xamne nak ñu manam ni ñu bëgg seen réew lañ ni ñu bëgg seen dëkk lañ bon ma ngi leen di gërëm pour passage ci lu mel non di gërëm mbolem doomu lat mingi yi nek ci biir ak ci biti di wax ne ñun wa lat mingi dal jamm ci lay nek politique jaar xajelu wu ñu indi ñu problème suñu biir ñu neen ben lañ ñoo bokku nday ñoo bokku bay en plus ma ngi ñaanal yalla wa sin salum yépp yalla may leen neew bu barké ma ngi ñaanal Macky Sall yalla may ko nguur gu nat ma ngi ñaanal Sénégal yalla def ci jamm di leen sant it encore yi nga xamné yena be ko fenen tay ci yenen ni gox bi fassanté ko wala fu sori ñew di out information ci yoon bo xamné yoon bu yoon biñ ko wara wuté la dem ci information fu mu nek nga jëlé ko fofu dafa am solo lol mo gën di def yenen yi nga xamné en tout cas sëru fot dal ñu leen di féliciter merci beaucoup alors mu donno na honorable député nekkon fi député ci lat mengé di lat mengé de ngeen lim fi jotta wax ci walu politique way tamit ci yenen fan néna mom wadiste la way timit acteur de développement la donc ñi ngi leen di jox dig dajé benen semaine ak benen gan actuellement ñu ngi taxaw ci tol bi nga xamné moy ñu ko créé won ci guana 2 bu maître Abdoulaye Wade bi nga xamné mom la joxone xalat bobu ren li ci 3 ans ñu nekkon ci préparation terrain bi pour defrat ko parce que fi ap alone bo xamné dafa bari won ay jafé jafé lool biñ fi nek moto dañu di soucier garab yi fi nek ak pak yi fi nek ndax ñu mënu fi def li nga xamné moy li ngeen fekk tay man na ay 40 quelques hectares yo xamné djégué nako dal lepp dal liñ fexé dal moy def ci lo xamné da fay jëriñ nit ñi di jëriñ askan bi di ki def lo xamné encore ëlëk da nek xey pour askan comme ñu gisé ñi tok ñepp tok fi ni ñepp ay xey liñ ci am hein buñu xeyé di ñëw xey ci bu ko défé ñu fay leen ñu liggéey su ñi nga xamné ñoo tok ñepp ay xey liñ out d'accord ay journaliers oui journaliers lañ yo xamné buñu xeyé dañu xey ci tol bi ñu fay leen ñu ré séni journée ñi bi d'accord dina permettre timit donc jeune yi yeah oui création d'emploi yo xamné dañu mëni ci génn wañi sa mœur bi way timit fexé ba lat mengé fexé ba lat mengé wax deugël am kom bo xamné ëlëk dina mëna yoré bopom dina mëna dundal bopom